waa Ndar mel sëñ Babacar daf ko woyaale daf ni wa haythuma laqaytu minhum wahidan yaqulu mais eh bien yakunu shahida eh bien lada wadaa'ihim ma'rufun noonu وويوي بينهم معروف الفو مؤلف بلا أجل سيسي لدى تحقيق قول وعمل وذاك دأب مثبت مع تسك وثبت اللفظ الحديث اسكا waaye ba tubaab yi ne Maodo dañoo bëgg a jàngale école tubaab mu ni Babacar bu ngeen ko laajoon ma jox leen ko parce que jiitu naa leen ci moom Sëriñ Babacar ni di wan na ndaw ñi ni leen ku ci jàng tubaab it bu mu la tax a fàtte sa diine ndax mooy sa aada mooy sa cosaan mooy defar sa àdduna defar sa àllaaxira mu jël baati arab ak baati tubaab boole ko ca doon gaay koo ci dajeel mu nga naan wa haythuma laqaytu minhum wahida yaqulu mais eh bien yakunu shahida ne gaañi bu ñu dajee ñu nga naan mais eh bien wa haythuma laqaytu minhum wahida yaqulu mais eh bien yakunu shahida ne bu ñuy tàggoon naan ajjë la daawi daahim ma'rufu noonu wii min baynihim ma'rufu ne foo leen fekk ñu nga naan il faut muallifun bila ajal si lada tahqiqi qawlin wa amal wa dhaka da'bun muthbitun ma'a paske wa shaddidul haditha lafdu eske waaye def leen nii ci borom ba ne kaare wa haythuma laqaytu minhum wahida yaqul ma yakunu shahida ajal dawi daihim ma'ruf il faut mu'allif bila ajal si lada tahqiq qawli wa amal wa dhaka dubun musbatun maqasik wa saddid al hadith لخزته أي لفظ يسكر كنت كنا بقسم بابك لخزته نمان بلغر